Touba ji han waaw yow mom ko la xol xamne dang koy wajju ba noy wajja magal yow bo yegge lo ñëk man xaka yank ci rek yank ci rek da afa rek ben tok rek bila tok rek da fasene ben rek waaw jott ñu ñak nan rek yow mom do tardé Touba de danak amul Touba bo tardé sakane da ngay dem dal waaw inshallah am nga mo nga sama ñëw ma dem so yalla am nga ma ma sama xol la sax yow wa fan nga Touba wala waaw auto waaw auto waaw fa fa le ko ale ko ci ñi dalal gani ci nga bok waaw jale bok la am ñu la bokay ma jale bok waaw ma sha Allah kon ren Senegal jamm di ñoo ko dalal le waaw waaw inshallah so yalla mo kay mo ñu ñoo jamm rek inshallah mu ñoo jamm yalla dal jamm dal len teral di so yalla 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 yu rek ene bi ya nga xawle amin yalla yu may xawle soxna ci na ngeen def yeen ay waccu baaji insha Allah waaw noko waaji ah waaji rek comme niñ koy waaji rek waaji mourid waaw mu jot dal da ngay dem Touba waaw man Touba la dekk nak ah yow wa Touba nga kon ke yow war nga ñoo mëna wax lu bari ci magal waaw Touba la dekk waaw kon dal ila Touba rek ila 28 insha Allah yalla nañ ci yalla yobbu amen amen sang bi Seigne Fall ah ki moy Seigne Fallu waaw yaangi wajal magal gi ah paré nañ de waaw ah paré nañ dem waaw insha Allah yow fi nga nek ci Massa Thiaré sur mer bama étudiant la may japp la maire bi rek ci place bi waaw maire mo fi nek wa mom mom place wa oui mi yang koy wadda da paré nañ ko def instant mom dañu xaar bis bi jor rek ñu dem inshallah dem rek inshallah kasse kay kon nañ fa dajé ak jamm rek bu soob yalla te ñaanal lan dé yalla yalla ñu siar yaangi wajal magal gi ngi wajal ñi ngi wajal inshallah ya ma fekk ci la fi ci Massa Thiaré sur mer yow noy wajalé magal bo yexé magal lo ñëk def man mom gëna sant Seigne Touba rek sant Seigne Touba di ñaan ñu fekk ay déwël la fekk waaw yaay Seyna Mohamed machallah ñu dalal gani dal yow ci nga bok dal waxa na man nak fi ya koy dalé la fi ci xari gi da koy dalé man dit ma dem waye nak wax deug yalla sama xol mi ngi Touba ak sama xel yépp ñi dem tam lu man ci jappalé ci pass ak yobal ak sëriñ ci yépp man ki def machallah assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh sang bi da ngeen defa def ko la xol xam ni ngi wajal magal ñi ci wajal lu reggay waaw bo yek sé Touba yow ci lo ñëk def ni may ndek def mom prononcé nako fi sax muy sante Serigne Touba rek fon doll waaw di wajal magal gu bax nak di ñaan xewal ñu ci sante lepp yalla nako buru bi def barke cheikhouna ahmed al khadim ila Touba rek guddi ila Touba wallahi waaw waaw jang nañ ci qasde jang ci alcorane kamil bi señ bi jéglé waaw jang nañ ci mom man ñu fa dajé rek ak Sénégal jamm inshallah taala jajeuf content na ñi dañu bokk ci talibé yi di señ Norey ni ak Abdallah ñu fekk ci leen fi ñom ci seen place señ bi ñu lay nuyu ah ñi sant baax señ señ Karim señ Abdou Karim ñu lay jaar baax baax Abdallah ñu fekk ci la fi ñuy waxtane waccay yu magal Touba yeen ngeen bokk ci talibé yi ngeen xamné bokk ngeen ci ñi gëna yëngu farlu ci jang xassida yi nga wax ñi sétan taxawayu magal Touba lan ci la ah bismillah barke borom Touba kon dañuy sante yalla bu baax di julli ci yenente bi di sante Seigne Touba moy suñu yaakaar tay ëlëk ñun mom dañuy sante baax nak alhamdullilah magal gi mom niko Seigne Touba wote won da nga xamni mom mom lu mësa ñaan suñu borom defal nako ko ndax ko xamanteni bamuy dem ca bëss maam ci Zaire mën nañu wax ni bëss tiss la ak ñakare ndax buñ ko wara jël ci di tombé ñaar fukk fan ak juroom ñett ci wéru safar bam waré dem la jël loxo bi ben loxo bi tekko ci bop Seigne Modou Mustapha jël benen loxo bi tekko ci bop Seigne Fallou ñaanal len genn kërëm bëss bop nañu magal tay xam bu ñëwé mën nañu wax ni waxu ñu def Sénégal waye aduna bi sëpp day jëngatu lool mom té ñu dañuy gëna sant Seigne Touba ay xamni maam yeen mëndé gi ci nekk mo leem maam képp koy mëndéef dañ ci yëk sa bop waaw waxuma la sax walum benn mais économiquement fi ba Europe Asie xamanteni compagnie gëna mag dañuy sant ci magal gi ndax bu ñëwé seen liggéey day gëna yok seen kom kom di gëna yok waxuma la nak Sénégal kon magal gi mom xewal la mo xamanteni suñu borom moñu ko defal señ bi ñu ko diglé mom danaka ñun doomu adamé ñoo ci jëriñu barki Cheikhul Khadim mom ñun suñu jëriñ képp la waaw ñu ci sant bu baax nak di ñaan nak ñukoy yag fekke nit ñi maam muy gëna yok dëkk bi yëpp diko magal gi mom dafa dépasser mourid waye bu ñëwé Sénégal ñëppay magal lool nak lu ñaanon suñu borom la suñu borom defal ko ko waaw mom mom suñu borom def nako ci xolu jamm ñu ba paré lool mom dootul dañ fi ba adnay tukki waaw suñu Touba mom mom ko xam dang ko bëgg dang ko liggéeyal
kon da ñi ngi sant bu baax baax fekke ci wa man mom suma yekte Touba mom inshallah man suñu bam dafa dogal mam ci walum wañ la yëngu waaw comme ñu ko digelé rek mam joxe bende nga xamanteni mbolam li xéttu bende li gëna baax nga xamanteni bo duggon ci restaurant loy fay di ci génné xaaliss ak alal ngir jot ci bëss bo démé dañ la koy jox dila ko may dila saraxu ngir nga jëfëndikoko mi walum misuy ginar fruit lo xalat ci lu bax rek dañ koy jox doomu adamay te duñ ci fay teureum bo demone ci hotel dañ lan la joxal 10000 wala joxal nangam wala joxal lo xamanteni do ci mëna jot mo la ñun ci walu woon dañuy fété wo waaw walum qadri tamit walum alquran ji walum lepp lu bax rek mom do fa mangi waaw jere jeuf seigne karim kon xamna ni jox seigne noore ni rek bay waaw ah waaw lool kay seigne beggu wote won waaw te no la démé sax mom mom wona ñep ñep fek ñep wuy ci nañ tamit waaw magal mom ñep wuy ci nañ barki seigne touba wona ñep ñep wuy ci nañ bismillah wallahi miladur rasul wa man ajal khadim wa li mom ak tawfiq la sante seigne touba bu baax sante cheikh ahmadou baba khadim rasul bu wéré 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 moy ne ko jeurin abdullah yatale rek magal gi mom ko ne xam na ne li ci jitu moy jang alquran jang qasida wa ñi ngi ñaan yalla nak suñu borom yob ñu ci jamm ñib ci jamm suñu borom lepp luñ fa jang ci alquran ak qasida suñu borom wasare ko mbollem ci aduna bi yeb dara dunya bi yeb def ci saadatu darini gu yaato dal am nañ contante bu baaxa baax jere jeuf wa ila tawa insha allah tabarak wa bu baax wax de yalla wa alam man ma ngi tuddu malik job malik job wa malik job la tuddu wa yow bo wacce touba lo ndek rek wa sante ak yalla rek sante yalla baax alhamdullilah wa sante yalla baax rek xamni fi mom deku seigne touba la mom deug la wa fof dal mom ma sha allah wax de yalla tuwakal la wa wax de yalla mom tawfiq dal ye touba kay mom ma sha allah mom wax de yalla wa alhamdullilah alhamdullilah tuwakal yow danaka at mu jot da ngay dem wa at mu jot de mom bu ma demati wax de yalla dama koy beug at mu jot wax de yalla wa wa wax de yalla wa werre mom ma ngoy wacc ba inshallah wa tawakkal wa inshallah wa inshallah inshallah wa beug nañu am taxaway bi ci safar gi wa alhamdullilah tawakkal wa ma sha allah wa tawakkal wa beug nañ mom alhamdullilah rabbil alamin ñu koy wajjal ba ñu koy wajjal bu baax xamne ila touba rek ila touba rek di ñaan suñu borom nak ñu teyeko atu yu bare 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 wa and xewal yu baawan saawan ya yow bo yexé touba lo ñëk def bo yexé rek man nak ñun nak bu ñexé ci wañ bi rek lañu xam ah yeen wa wañ bala dernde rek ñun dernde rek da nak ñun dañu magal ba genn sa duñ jaaru juma ya ndax señ depuis jamono señ salu dafa ne wa wañ sen ñaan da lañu fekk ci ma tax na ñun dara isub tarxe wañ ba rek ma sha allah la tañu magal nak dañu dem ziaré señ bi waye nak buñu ziaré ba paré magal ba ñett fani le 15 16 17 ba 18 wañ ba rek ma sha allah ñu ci yalla yobbo jamm ñu amin amin ya rabbi amin jere ko nga ci ñi magal fi waaw bendel gan yi ñep bendel gan yi kay ne bis bi mom bu ñewé dañu wara berne bam neex inshallah waaw magal bis bi li señ bi liggéey mom nañu def liñ man wante lepp mën ñu ko matal inshallah def maximum rek wa maximum rek tam defar ba mbax rek jere kon ba bis ba rek inshallah kon ban jour ci nga bokk man xamna damay baye boy dem rek ma gadd keur gi damay baye boy dem ba ma gadd keur gi quoi nga gadd keur kon yow ren manam do magali quoi non non ren mom mais yang kay wajjal wa lañ kay wajj rek parce que fuway meuna ne warna meuna magal wa ñing kay wajj bax ñing kay wajj di ko wi chaque année damay dem ren la ngay togga wa ren mom damay baye boy dem quoi da mo gëna xam wa dara yalla ci yalla yobbu ñu waj magal gi sangam ñu lay ziar ëpp la def ëpp la def yow ñu wajal magal gi seen bi yaatu lan man mortala yañ waj magal wa bu baax inshallah inshallah moy dal ci Touba yow man wa jane jane ngay def wa yow bo yexé magal lo ñëk def yow lu may ñëk def wa dem sama kër dal lu wa recevoir gan Resoval gani. Wa Touba nga. Wa inshallah. Ah ko yow yay dalal gani. Wa wa wa. Senegal jamu dañu fa ñew nga dalal. Wa awul problème, lo le problème. Bo ñew ma dalal la inshallah. Yaa ngi ci ñew yi de. Alhamdulillah ma ci kawam di dormi daan. Mu melni yaangi wajal magal gi. Wa bu baakha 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 baakha. Sino sante yalla yow foy dal ci Touba. Man nak ci heliport bi rek man duguma ci bir quoi ci entrée bi rek. Entrée ngay dal. Wa wa. Yow bo ñewé Touba lo ñëk def bo yexé rek. Suma accès tak. Wa tak ci may bagage waaw suma ko sama jot maye nak damay ag ci barab ba dem ci jumaaji dem ziaré ji
bu fu joge dem siara sama serigne suma fa joge nak tomber ak euro anjot ma xewlu ba yegni xewluna ba yekko da wa ba yekko bu baakha baakha baax ndax lolou la serigne bi degle machallah wala yow ban magal mo la gëna marqué ci magal yi nga jotta magal yi ane bi passé ane bi passé wa passé mo yegg bu baakha baakha baax yegna ci ak yokote te machallah quoi wa wé en tout cas sénégal jamm ñu lay bégué a jana inshallah kontana salam couture wa fi moy khayra couture la wa kassim parle ba de bu ngeuke ci touba yow lo def touba li ngeuke def ñun xam touba lañ deug wa wa fa lañ deug ah kon ñi ñi dalal gan ñu ñoy dalal gan ñi wa da ngay dem sayto gan ñi ba pare xol sen togaay ba bari après ñu doora jublu ci liggey bi wa machallah inshallah mais la client yi ñu ñew ñew wa ñi ñew wa suñu maga gëlom sa tan len yalla bax ka kon dañu fa dajal ben bi la non bi la kan koy wajal yow señ bi ñu ngi lay nuyu ma sant bu baax ñu sant alhamdullilah naaj bi tang na yeene ci liggey bi wa ñu liggey bu waaw nek ci waccay magal rek ma la gi wa ko yexé touba lo ñëk def ko yexé touba lo ñëk def wa am mbëkté rek xol bu sedd ba waaw di fassiyene wajal di sawar gi waaw nga solo da lay ni ëpp lu ñi ki quoi dal ya nga ñew visé ak yoyu manam waccay ñew yi wa pour lepp way ci waccay magal gi rek wa pour wajal di sawar gi rek wa mais nak magal gi bu jup ci di ngeen ci am xaj de parce que ram ñi ñew lu day bari de magal gi waaw ñew lu day bari mom ma sha Allah waaw bu sañu kay mu ne ci at mi ñaari yoon wa jamar yene ñu wajjen tabi fi moy atelier kan daru salam kutir daru salam kutir wa ma sha Allah wa daru salam kutir wa ñu ngi ni wa ñom am mohammed ngi lamine khalifa ñom khalifa gaay ñepp ni wa bay bal yaay non di wajal pour dem tour wa magal gi mo ngi wajam yesu wut jappé ko bis bo xamanteni mom bisu ciant la te mu nek bis bo xamanteni borom bis bi ak ciant lako la ci djublu li ci am solo nak di kuy dem itam bul def sam xel ni da ngay jital banex rek da nga baye xel ni ko wote bisu mom bisu mo wala dugg ci ab ciona bis bo wala sant borom mom kon bis bo be dem ko ci dem itam na nga baye xel ab ciona kuy dem itam na nga xam ni nga ngay fekk ci ay nit lan da nga xam ni Seigne Touba ngay fekk ji Seigne Touba ne ku ngay fekk ji war nga fexé lab ci biti lab ci biir lab ci biti nak moy walum tol geek muy goor na xam na fexé ci tolu goor su de jigen la da na fexé ci tolu jigen labu gu biir gi nak moy boy dem sab xol nga xam ni ngay fekk ci ay nit nga am yene yaata sab xol man fa di jéggelé tay jéllé la dal lolou da ci am solo wolal weso nak ñu xamne magal gi mom Seigne Touba mom sante borom kep moko taxaj juk neewul ka len sante ma diglu wu lu sante borom mom kon sante gi borom dem ko demé nako baye xel bu baaxa baax lol dal moy li ci nek wa mom ñaan kaddu yo xamne yang koy jox nit ñi yobul dal lol dal moy kaddu yi nga xamni mom mom lañ ci jox nit ñi yobul dal ñu xamni Seigne bi leppam ci alquran sunna si lako tek kon magal ge dem kuy dem itam da nga jita alquran ak sunna ta na fexé dem ku fay dem itam lo yobul rek na nga yobul lu lew yobul tegu ci yoon ndax gani Seigne Touba mom lo ñak positif war nga leena joma jox lu lewut kon ñi dem itam na na fexé bay jox gani Seigne Touba lu lew fexé regal gan yi ci lu raw ndax lo rek moy li ci am solo lo lay moy kaddu yobale yoy a ñaan sun bom rek mu defa ñu tawfiq ñu ñepp ñu dem ci jamm salam desi la jamm salam fekke ko ad yu bare bare yow mi tam sun bom gën la taxaw sa yene bi sa liggey bi nga nek ni yalla yëkëti ko yobbu ko fu kay sa njott yalla man nak yalla nak sun bom def ci barke Seigne Touba amin